amee mbër man nga ko constat boo ñëwee ba ci biir bu ko booy toppee xam ne préparé na combat boo ko yëgee boo ko yow mais tey lamb ji bari na ay ndaama. waaye muy bëree ka nga xamante ne suñ la nee doom la ci Songane Gueye. oh da nga naan dugg na kër ndaanaan. waaw naan fa ñeex ay jafe waaye boo fa naanee ñeex boo nee doon naa doomu Songane Gueye rek ñu gaay teg la mbër moo tax ay moo grand combat bee yem grand combat bi am na mbëru mbapat boo xamante ni. bis bu ko daanee mën na koo yóbbu fa sori. waaw arbitre suuf na wërë wa dem na këng waxe mag dem na taale. Gari moo ñu woon ginnaaw waaw Gari wane ginnaaw. ñu jàkkaarloo fils de Songane Gueye. waaw yu déggal loolu sama waa ji moom boo ma tasee moom sama yaram ay tàng. dañoo xamante. non dañoo yàgg. waaw mais fi ñu feeñ. jamono yooyu ñuy burle mbapat. waaw di bëtt baas. du tey du léegi. ba ñuy bokk benn plaque. bokk benn billet. di nax gaay di dugg. boo tax loo yàgg rek for fay xeer. hop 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 lu ma la waxoon lu ma la waxoon. lu ma la waxoon booy duñ topp ndaanaan da koo mépp ci kaw. da ko woo ci kaw waaw xel ma dem ci kaw. mu dem pakete ko mu jeex tàkk. yàpp boo xamee ni nga koy daggee yàq man nga ko see bañ a laal. moo tax ndaanaan ay bëre. Gari daanu na Gari jombi na.